waa Égypte mais service de renseignement yu Égypte dañu wax waa Israël ne leen am na ay attaque yu doy waar yu mësta am yoo xam ne bu ngeen deful ndànk dina am ci seen réew. israéliens yi loolu moo tax sax bi guerre bi commencé ba léegi xuloo bu bari déglu wuñ égyptiens parce que ñoom fi ñuy àgg ci renseignement yaakaar nañ ñoo ci mën ñëpp. léegi li leen jaaxal mooy un bon jour ñu gis les combattants du Hamas dugg ci seen biir ay territoire seen biir dëkk yi di dóor ay fetal di rey ay nit di sànni ay bomb am na ci ñoo xam ne nee nañ ci témoins yi ko fekkee nee nañ combattant Hamas yi dem nañ ba dugg ci immeuble israélien yi di doxante ci balcon yi ak ci kaw terrasse yi. Israël loolu daf ko métti au-delà de nit yu bari yi ñu rey parce que nee nañ 900 israéliens à peu près rey nañ leen. am na ñoo xam ne ci ab baal lañ leen fekk xaw ma rey ci 250 loolu métti na leen mais leen gën a métti mooy liñ tuddee affront c'est-à-dire que dañ leen a teg gàcce te loolu il faut ñu fay ko loolu moo tax ñu ne dañu teg siège bande de Gaza depuis démb ba war a bërki démb ba tey ñu fay bombardement amul taxaw te amul lekk amul naan amul faju amul courant amul dara ci ñoo xam ne ay jigéen a nga fa xeexuñu ay màgget a nga fa xeexuñu ay liir a nga fa xeexuñu ay parental mais le monde occidental boo leen dee déglu dañ naan Israël am na droit fayu parce que dañ ko agressé mais c'est pas vrai c'est absolument faux man moo tax ma yaakaar ne jamono ji la voix des pays musulmans dafa waroon a tonné ba ñu dégg ba ñu xam ne comme ni ko Iran defee comme ni ko Erdogan defee en Turquie comme sax ni ko Russie defee parce que ñooñu ñooy voix yi gën a dégg ñoom ñooy ak le Maroc je pense voix yi gën a dégg ñuy défendre actuellement la Palestine mais yeneen pays musulmans yi ba léegi déggoo ñu wax Arabie Saoudite gi maa ngi koy wax démb gars yi ñu ngi xaar réaction mais defe naa ne buñ deful ndànk ko xam réagir na mais réaction bu timide lay doon Sénégal gi gis naa Imam Kanté bind ko démb communiqué bi état wu Sénégal bind ko Imam Kanté bu point E laa gis mu koy bind mu ne moom li mu gis mooy état wu Sénégal li mu wax Israël la gën a arrangé que palestinien yi or état wu Sénégal depuis Léopold Senghor ñun ñoo yor kàddu Palestine su ma ko mënee waxee noonu depuis Léopold Senghor foo daan dégg problème bu Palestine da ngay dégg Sénégal yëkkati kàddoom ci Nations Unies bañ xam ne Sénégal wax na noonu la demee ci Senghor noonu la demee ci Abdou Diouf noonu la demee ci Ablaye Wade mais jamono ji ñu nekk depuis démb ak tey man maa ngi xool à part communiqué boobu ñuy wax dégguma Sénégal taxaw bu dëgg-dëgg bañ xam ne ñu ngi cootu palestinien yi